أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الرحمة barki borom Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel tamit ci weeru koor yi ñu tàbbi tey di benn fan ñu ciy sant yàlla suñu borom bu baax a baax moom mi ñu defal tawféex ba ñu fekke wat ko di ko ñaan mu kàttanal ñu man mën ko cee jaamu ci ngeen ngaa rafeti anam te mu nangul ñu ko di tàmbali suñu kàddu rek di ñaanal a Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér li mu fas yéene liggéey Serigne Touba lépp mu matal ko ñuy nuyu mbokki taalibe yëpp ñu ne ci daara ji ak ñi nga xam ne ñëpp fu ñu mën di nekk ñu ngi teewlu jotaayu koor gi comme ni ngeen ko xamee muy jotaay yoo xam ni daara Xaatimatu Munaajaat at mu nekk ñu di ko amal ngir lan ngir dundal koor gi ndax kenn ku ne xam na weeru koor ni mu toll ci jullit ñi ni mu toll ci suñu borom kon dañuy santal bu baax a baax ndax suñu borom defal nañ tawfeex ba ay at yu bare ngi ñu di ko amal kon lii tamit ak cant lay doonaat rek ndax suñu borom mi ñu xam ni moom moo ko def suñuy xel kàttan bañ mën ko def cant gi yëpp day delluwaat ci moom di jaajëfalaat mbokki taalibe yëpp ci taxawaay bi ndax dañuy wax ni def lu baax am na solo lool waaye nag sax ca moo jafe kon mel na ni lii lu baax la loo xam ne tàmbali nañ ko bu yàgg waaye saxal gi ñu ko saxal nag loolu tawfeex la kon nag yàlla nañ ci sëriñ bi dollee gunge bañ am ci ay tawfeex yu kawe kawe kon li nga xam ni mooy programme bi rek mooy comme ni ngeen ko xamee ginnaaw bu ñu waa kuréel gi barkeeloo ba pare dañ ciy toftal waxtaan boo xam ni dafay aju ci thème boo xam ne thème bu am solo lay doon loolu nag ak yokkute la ci liggéey bi ndax xam ngeen ni Cheikh Mouhamadou Mountakha ba mu fi toogee ba tey weeru koor wu ne gis ngeen ni ñu koy dundalee bis bu nekk ci njàngum xasida moo tax nag ñu dolli ci programme bi loolu ndax amaana ca tàmbali ba sax waxtaan kese la woon kon mel na ni loolu ak yokkute la ndax xasida yi kenn ku ne xam ne fi mu toll sëriñ bi waaye tamit di ko royee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha jotaay bi nga xam ne moom lay amal ca Touba ñu ñaan yàlla barke boobu yàlla nañu topp ci barke ci jotaay bii ñu nekk nii ci barke Cheikhul Khadim kon waxtaan bi nag tey ñu ci fas yéene ànd ak sëñ Alaaji Kay rek waaye laataa loolu rek ma fàttali programme bi nga xam ni mooy programme weer bi tey jii sëñ Alaaji Kay lañ ci fas yéene àndal ci ñuy waxtaanee lu aju ci koor ak ay njariñam ndax dañuy soog a tàmbali mu doon bis bu njëkk ñu xalaatoon ni dana am solo nit ñi xam jaamu yàlla gi ni def lan mooy njariñ gi su ko defee dimanche bi ci topp incha allah muy dimanche le 9 mars dinañ ci ànd ak Seydina Aline sëñ Aliou Badji muy fas yéene waxtaani le modèle économique mouride fondement et impact socio-culturel mu doon thème boo xam thème bu am solo la ngir day waxtaane lu jëm ci modèle économique mouride ndax xam ngeen ni Serigne Touba jéggaaniwul dara te loolu ñu defoon ci ay gëstu yu yaatu yoo xam ne mat naa yaatal ngir nit ñi mën cee inspiré wu ndax comme dañuy toll ci jamono yoo xam ni wàllu économie tamit actualité la kon moo tax ñu indiwaat thème boobu dimanche ba ci topp di dimanche le 16 mars ñu ngi koy ànd ak waa comité scientifique bi nga xam ne am na gëstu yoo xam ne ñu ngi ko doon def mu jëm ci xasida gi ñuy wax Matlabul Fawzayni comme ni ñu ko xamee woon nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha bu yàgg rek joxoon na ci ndigal ci ñu koy jàng ko ko mën sax di ko def bis bu nekk moo taxoon commission culturelle ak scientifique xalaatoon def ci ay gëstu ñu bëgg nag bis boobu ñu waxtaan ci xasida googu te day dëppoog tamit kuréel gi tamit doon répété xasida gi kon day mel ni kon bis boobu bisu Matlabul Fawzayni la kon loolu ni ko ñëpp bàyyi xel muy ñetteelu dimanche bi incha allah kon noonu la programme fas yéene tëddee ñeenteelu dimanche bi nag am invité lañ ciy àndal ñuy wax sëñ Abdoulaye xëy na comme amagul information jotaguñu confirmation bi waaye loolu la ñu programmé gum lii mooy programme bi su ko defee bépp soppeeku boo xam ne am na ci incha allah bu ñu balañ ci yegg dinañ ko baaxee mbokk taalibe yëpp kon loolu mooy programme jotaay koor 2025 kon ñu sëñ Alaaji moom doon ku ñuy présenté ci daara ji xanaa di ko dalal di ko wax ni ko ñu ngi koy nuyu te itam di ko sant ci disponibilité bi waaye mel na ni moom tant gi xam naa ni moom dañ koy wax ci turam ndax dafa bokk ci liggéey bi doon suñu jëwriñ doon borom xam-xam
kon yaakaar naa ni ñun ñëpp ñu maase teewlu ko fas yéene jëriñ ci tam bi nga xam ne moom la fas yéene ñëw ñun mooy njëriñu koor ak koor li mu làmbool lan la ko defee kenn ku ne mën a gën a sawar donte ni njuufeen yéeg ñu sant seen moom xiif bi la ñu gën a gis waaye bu ñu waxtaanee ba pare yaakaar naa ni ku ne da nga mën a muñ xiif bi ndax njëriñ yi nga xam ne moo ci tukkee incha allah kon ñu teewlu ñun ñëpp sëñ Alaaji bismillah auzu billahi samil alim min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli atlub minka al-ilma qabla al-amali fattaqini jahla wa khudh li amali lii jud bi neeti lada bidaa shay'in fa anta wahtida lii jud bi sabri fi ibadatil jamil hatta tuddimaha wa kun lii bi jamil habli fi ibadati ikhlasa bi muntaha wa khabli al-khalas yassir lana jami'a ma yanfa'una wa kuffana jami'a ma yadurruna barke Seex Xaadim mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi daara Xaatimatul Munaajaat di baalu ñëpp ak ci weeru mag bi ñu nekk ni shahru Ramadan mubaarak di weeru yërmaande di weeru njéggal di weeru waral nit ci safara mu mel ni waxtaan li ñuy waxtaanee day doon ak fàttaliku ndax doomu aadama la yàlla bindee muy fàtte yi moom la yàlla bindee tamit lu mu yàgg téye lu mu yàgg gis lu mu yàgg miin ak yéen a koy mujj oyofal kon loolu tax incha allah ñu fas yéene fàttalante ci tomb bi sëñ Xaadim lu ñu sànq muy koor ak i njëriñam koor nag lu bëri njëriñ la waaye dafa am ay tomb yu ci tànn rek bokk na ci tomb yooyu njëriñ gi muy def ci ruu doomu aadama waaye njëriñ gi muy def ci bakkanam ak jëmmam ji waaye njëriñ gi muy def ci wàllu pédagogie ni yar gi muy yar doomu aadama waaye njëriñ gi muy def tamit ci jëmmu doomu aadama ji yooyu ay tomb la rek yu ndaw yu nu tànn ngir ñu mun cee fàttalante kon koor bokk na ci li tax yàlla suñu borom farataal ko ci ñun waaye farataal ko sax ci xeet yi ñu jiitu comme ni ko alquran indee bokk na ci sellal bakkan xam ngeen ne bakkan moom comme ni ko sëñ waxe ci alquran bon inna nafsa la ammaratan bisu bakkan moom saa su ne dafay puus nit yi di ko digal lu bon bakkan tamit ku bëgg noflaay la bakkan ku bëgg bànneex la ku bëgg lu neex la ndax ci loolu lañ ko bind kon bu yàlla suñu borom jëlee bakkan boobu def ko ci doomu aadama jël beneen élément bi ñuy tuddee ruux dugal ko ci nit ki muy jëmmi doomu aadama nga xam ne biiru suñu borom la lu làqu la moo tax yàlla suñu borom dénk ko kenn quli ruux min amri rabbi loolu lépp mu jël ko dëxëñ nga ci jëmmi doomu aadama kon doomu aadama bi dañ koo tënk rawatina ruwam boobu nga xam ne lu yaatu la lu am kàttan la lool moom ruu yàlla suñu borom jël ko ngir wàññi kàttanam ngir wàññi po am dugal ko ci jëmmi doomu aadama boole ko bànneex nga xam ne nit ki ni ko yàlla suñu borom mooñee def na ci moom jukkay malaaka def ci moom jukkay bàyyi ma def ci moom bind ga mu bind junne nga xam ne mboolem créature yi yàlla suñu borom bind ngir doomu aadama wan ne moo gën créature yooyu yëpp faawul ñooñu lañu am moom da koy am ba noppi am lu leen ëpp ne ndax ngëneel foofu lay nekkee kon moo tax yàlla suñu borom bu mu jëlee yooyu yëpp nag jaxasoo ak doomu aadama mu boole la ko ak bànneex nga xam ne moom la jagleel rab boole ko ak leer nga xam ne mi ngi ko jëlee ci malaaka boole ko ak safara muy tàngoor xam ne mi ngi ko jëlee ci jinne yooyu yëpp nag bi ko yàlla suñu borom composé ci doomu aadama mu nekk ci jëmmam dafa am lu mu ëppalee ñële muy xel ndax bàyyi ma bi amul xel xaj na sax science mu lay dox gi gis ne muus mi mën naa gis oto mu daw
lu tax muy daw loolu réflexe la si moom ndax day daw pour mën a muccale bakkanam waaye doomu aadama la yàlla suñu borom jox xel pour mu tàggat àddina bi mun koo soppi kon doomu aadama boobu nag objectif bi rëy bi tax yàlla suñu borom bind ko muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun bind mu nit ak jinne loolu ñu jaamu boobu nag mu indi ay ponk tëral ko ci indi lu mel ni tawhiid mu wéetal yàlla jógee fa indi lu mel ni salaam muy julli loolu lépp ngir laabal bakkan waaye mu jógee fa indi lu ñu tuddee as-sawm muy koor boobu nga gis ne suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi ko farataala woon ci xeetu yi jiitu sax xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne objectif bi dëgg rek mooy sellal bakkan comme bakkan moom comme ni ñu misaale sànq dafay jéng si jëm ci lu neex ngir sellal bakkan boobu ak yar ko ak fexe ba dindi ci moom yu suufe yooyu mu bëgg nga xam ne muy bànneexu àddina yu neex yooyu ci bakkan te mu doon lu suufee ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala ngir jëmmi doomu aadama bi mun a dépassé loolu mun a dem nag dem ngir mun a sàkk ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala kon koor lu bëri njëriñ la bu ñu xoolee rek ci wàllu santé danañ ci ñëw am na xadis bu siiw bu daan suumu tasiku woor leen ndax ngeen wér kon nga gis ne koor bëri na ay njariñ waaye fi ñuy tàmbalee njariñ njëkk mi mooy ci côté ruu ban njariñ la amal jëmm ji woor ruwam ban njariñ la ci mën a jëriñoo bi ci jiitu mooy xam nga ñaari ñooy xëccoo doomu aadama muy ruu ak bakkan ruu gi pour mu mën a def liggéey ni mu waree faaw bakkan bi day set ci ay bàkkaar yu mag ak yu ndaw day set ci lépp luy tilimal ruu gi moo tax bokk na ci njëriñu koor dafay laabal bakkanu nit ki ndax bakkan bi bu laabee bakkan boobu day xemmem def lu baax pour mu jóg julli day yomb ci moom pour mu jàng alxuraan day yomb ci moom pour mu tudd yàlla day yomb ci moom yooyu yëpp sax su koy def da ci yëg bànneex nga gis ne tey contraire day am su fekkente ne nit ki dafa sax ci lu bon loolu da koy mujj coloniser nga xam ne pour mu def lu bon lu yomb la ci moom ndax bakkanam dem na ba tàmm loola da koy mujj coloniser koor nag day dem ba yooyu yëpp da koy mujj xeex ci bakkanu doomu aadama bi ngir mu mun a sell mun a jàkkaarloog leeru suñu borom subhanahu wa taala ndax suñu borom jëm la joo xam ne lu sellul du ko gërëm lu laabul du ko gërëm lu laabul du ko jege kon koor ki koy def day dem ba yooyu jub ko yooyu mooy rasaa'il yi day mujj jeex ci tàkk ci moom mu daal di làmboo jukko yu kawe ba kanam daal di set ci topp yàlla mu waral nit ki mën a toog ay waxtu di durus da du ko yëg wala mu toog ay waxtu di jàng alxuraan di ko yëg wala mu toog ay waxtu ci kuréel da du yëg ne sax ñuy kuréel ni safaan bi amee nga xam ne nit ci safaan bi da ngay gis ko day dem stade mun na faa toog 2 heures de temps 3 heures de temps du lekk du xiif du mar da la muy xool yëpp wala la muy seetaan yëpp neexoon suñu borom subhanahu wa taala ndax boobu bakkanam mu ëpp doole ruuga waaye nag safaan bi mooy nit ki bu demee bu fexee ba bakkanam bi ruug gi ëpp ko doole maanaam bakkan bi set ci mbooleem xeeti jaaxaan yooyu su ko defee day sawar ngir mun a jaamu yàlla kon boobu mooy tomb mu njëkk bi ci njëriñu koor ci côté ruug waaye bokk na ci njëriñ bi koor ci wàllu ruug day dimbali nit ki ngir mu mën a am lu ñuy tuddee taqwallaah muy ragal yàlla mu doon baat bu làqu nag boo xam ne maanaam weesuwul topp ndigal suñu borom waaye moytuñu ko ay tere te mooy objectif bi sax moom la alquran wax baax auzu billahi mina shaytaani rajim yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yàlla suñu borom di wax ak doomu aadama di wax ak ñi gëm
kon koor yi gëm lay waxal yàlla yi gëm yàlla mu ne farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu kon xeet yi ñu jiitu woon da nan koor da nan woor ngir lan mu ne la'allakum tattaqun ngir ngeen mën a jëlee ci koor boobu ragal yàlla moo lay puus ngay def santaane suñu borom waaye ragal yàlla moo lay xiirtal ci ngay moytandiku tere suñu borom nga xam ne kon ñaar yooyu la boole jaanib ijaabi ak salbi moom la boole waaye bokk na ci njëriñ bi ba tey ci côté ruux mooy day wàññi bànneex bi nga xam ne mooy li tënk doomu aadama waaye day da koy oyofal da koy wàññi ndax ci koor ba ngoon jot di yëg xiif ak amar dana tax yu bëri ci ay activités yu mu waroon def yàlla suñu borom dana ko ci musal ndax seytaane mi ko doon poussé sax pour muy def yooyu seytaane moom day saa jéng nañ ko ba amatul pouvoir amatul kàttan ngir mën a sonal nit ki kon lan mooy sonal nit ci koor bakkanam moo ko sonal bakkanam boobu fu muy jaare mooy ci bànneex yi lay jaare moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci hadis yaa ma'shara shubaab man istata'a minkum al-baa'ata falyatazawwaj man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaar muy wax ne yéen ndaw ñi ku mën a denc soxna na nga ko denc boo xam ne amul kàttanu denc soxna na sax ci woor na bëri li muy woor ndax koor boobu kat moo koy défendre moo koy fekk ba du tàbbi ci ak mooy yàlla kon nga gis ne koor mooy wàññi bànneexu nit ñi muy yëg ndax bu xiifee rek lépp li yee bànneex loolu day daal di taxaw day daal di arrêté waaye bokk na ci njëriñ ni ba tey ci wàllu bu ruu gi day yëg ñi ñàkk day yëg ñi am xaw aajo ndax ki nga xamante ne bii dafa woor koor gi du xàmmee ki am ak ki ñàkk ki am ay milliards doonu julli day woor ki nga xam ne day góorgóorlu lu mun a xëy suba ngoon jot 1000 francs lay am day woor ñoom ñaar ñëpp ñoo yem ci koor kenn ku ci nekk la sa morom di yëg moom nga yëg muy bu dee xiif ka ñàkk moo ngi koy yëg bu dee xiif ki am mi ngi koy yëg waaye ki am li tax mu war koo gën a yëg mooy day fàttaliku kii nga xam ne tàmm na ndax ki ñàkk moom tàmm na xiif ndax mun naa am baaxoon na xëy ndekkiwul ndax tàmm na ko wala tàmm na ñàkk añ wala sax tàmm na ñàkk reer day wuuteeg sax ki nga xam ne am na ki nga xam ne am na moom añ ak reer ak ndékki moom dafa ko problème daf ko jaaxle waaye bi koor ñëwee dafa tàmbali di yar roogi pour mu tàmbalee yëg la ñu ñàkk di yëg loolu dana ko poussé mu am ci ñoom yërmande ba mun di leen dimbali di leen taxaw waaye bokk na ci njëriñ yi mu mën a indi ruu muy sant yàlla ci xéewal yu bëri yi nga xam ne moom la xéewali doomu aadama wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha boo leen doon tënk xéewali suñu borom yi mun leen koo lim ngir bëri gi mu bëri ndax nit ki tàmm woon na di lekk ak a naan saa su ko neexee ndax loolu tàmbali loolu tàmmoon waaye bi koor gi ñëwee lekk geeg naan gi dañ ko ciy tënk nga xam ne daa am waxtu woo xam ne dañ naan ko waxtu wi ngay xéewlu bu jotee da ngay arrêté ba waxtu sàngam su ko defee moom tamit mu daal di koy muñ kon muñ ne xéewalu muy xéewalu lekk bi mu doon lekk xéewalu naan bi mu doon naan ak yamu tàmm am na ci ñoo xam ne xëy na tàkkusaan bu jot baaxoo nañ di naan café donc bi murid bu nekk tàmm nga ko nga xam ne bu waxtu wu jotee rek soo ko naanul da ngay dem ba da lay indi jafe-jafe bokk na ci lu mel ni mu def la métitu bopp wala ñi nga xam ne tàmm nañ di naan ataaya suñ añaan ba noppi tey bi koor gi ñëwee loolu lépp koor gi leen ciy tënk waaye loolu lépp yàlla suñu borom da koo def ngir lan ngir nga mun a fàttaliku xéewal bi nga defoon ndax xéewale woon na la ngay naan ataaya 14 heures mu xéewale la ngay naan café boo julee tàkkusaan mu xañ la ko ba timis jot bi timis jotee nag buñ la indilaatee café gi
nga di ci xewlu bànneex bi ci yëg wala ataaya ji bànneex bi ci yëg day kawe kon mu bëgg nag suñu borom bëgg nag nga santaat ko mu waral foofu day daal di kawe mu waral waxtu woo sax nit ki lu mu ñaan suñu borom da ko koy may ndax wéyee na ndigal yi moo tax ndigal sax ci ndigal dafa am solo misaal bi rek mooy ki wéyee ndigal ak ki lu wéyee ndigal Iblis yàlla suñu borom da koo digal mu sujjóotal Aadama ñàkk boo sujjóotal la mu ko jural mbugal la ko jural malaaka ya nangu sujjóotal Aadama li leen jural mooy dañoo kawe ba faw kon moo tax wéy digal am solo waaye bokk na ci njëriñ bi ba léegi ci côté ruu mooy day tàmmal nit ki muy muñ nag bëri nay xeet da koy tàmmal muy muñ xeetu jaamu yàlla yi moom laa sant misaalam naa ko ci jëmm ji nga xam ne dafa tàmm jàng alxuraan julli xeetu jaamu yàlla yooyu koor dala koy muñ la xam ne da ngay dem ba dee bakkan da koy mujj tàmm waaye da koy muñ la tamit ba muy sori lépp li xeeti mooy yàlla yi waaye loolu la koy muñ loo natt yi nga xamante ne bii moom la ko yàlla suñu borom di teg léeg-léeg mu teg ko ci biir nattum ñàkk wala nattum feebar waaye mu muñ ko ngir jëmi suñu borom subhanahu wa taala comme ni mu mujjee woon lekk gi ak naan gi ak la jaagi bokk na ci njëriñ yi ba tey ci côté wu koor gi da lay dimbali pour sori la lépp luy xeeti mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax ki woor ki xas ba woor moom lépp li yàq kooram da koy moytu kon dana moytu ndiku lépp lu koy jural bàkkaar wala lépp luy tax kooram yàqu te li tax kooram yàqu lu ci ëpp mooy li koy jural bàkkaar kon li ciy déggee mooy koor yëmu rek ci bàyyi lekk bàyyi naan waaye gën na ko weesu mooy fexe ba cër yëpp yëg koor gi bët bi yëg ne mi ngi woor lam mi yëg ne mi ngi woor ci tudd yàlla bët bi yëg ne mi ngi woor ci xool gi muy xool alquran wala xool gi muy xool xasida wala xool gi muy xool ci lu baax yooyu dafay doon lu am solo moo tax sëñ bi di wax ne su ma siyaam fanta bi lam yan xasir fi adamil akl faqat laa taxtari fa ruba saimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwa al majaa fa sawmu an tasuma kulla udwin an kulli ma yubdi fa taalisa bi comme ni ko sëñ bi leeralee ci masaalik nga xam ne day wax ne koor yemu rek ci bàyyi lekk ak naan ndax bu dee foofu rek la ko nit yemale daanaka koor gi du bëri njëriñ ndax loolu bëri na ñu yàlla bind te mën nañ ko day xar mi nga jël rek tëj ko ci sa gétt bu xëyee boo ko xëyee soo ba ngoon jot joxoo ko mu lekk wala mu naan lu tax mu faat day dund muus mi noonu kon objectif bi mooy fexe ba téye sa bopp sa comportement nga soppi ko ci koor gi ba li yàlla suñu borom doon aaye nga mën koo bàyyi comme ni nga bàyyee lekk gi ak naan gi kon loolu mooy objectif bi dina rëy ndax koor dañuy wax ni junna la maanaam pacte la défendre nit ki ci safara kon bu ñëwee nag ci koor yan njëriñ la jural nit ki ci wàllu santé waaye yan njëriñ la jural nit ki ci wàllu yaramam loolu rek war naa tax ñuy woor ndax bëri na sax ay yéefar yoo xam ne doonuñu ay jullit ñi ngi woor li tax ñuy woor ngir njëriñ lim leen di jural ci seen yaram ci seen wàllu santé moo tax ñu woor kon bëri na cër yoo xam ne moom dana jëriñu ci biir koor gi moo xam nit ki yëg na ko wala yëgu ko waaye bu duggee ci wàllu santé ci côté scientifique dana gis ne moom jëriñu nañ ci bu baax a baax bokk na ci cër yi jëriñu ci koor gi lu mel ni appareil digestif yi nga xam ne moo ñu tuddee al jihazul hadmi muy appareil bi waral boo xéwloo ba noppi mu gaaw koo reesal ku ne xam na ne nit ki bi tàmm gi mu tàmm xéwlu añ reer ndékki fukki weer ak ñaar nit ki di añ di reer ñu ndékki ak boole kook yu sew sewaan yi ngi def ci suuf appareil boobu di biir nga xam ne mooy togg ñam bi jël ci lam soxla li ci des ngénne ko
loolu chaque jour mu ngi koy liggéey 24 heures sur 24 machine boobu bu yàggee day sonn ba ci oto sax dañuy bëgg naa loolu ñu tuddee visite technique état bi ñu ko imposé ak mu jot ngir lan mun a saytuwaat oto bi xool organes yi ci manqué wala organes yi baaxul nga def changé mu mel ni suñu borom jëm visite technique la ñuy defaroo ci biir koor gi ngir suñu yaram yi bu ñu ci jógee suñu organes yi feebaroon daal di wéraat ngir ñu mën a amat kàttan ngir mën a jëf seen liggéey bokk na ci organes yooyu organe bi tax nga gaaw a reesal ñoom yi ngay xewloo jëmm jooju nit ki bu wooree su ko defee moom day am possibilité pour mën a noppalu moo tax sax taamuñu nit ki di guddee reer wala yenn aliments yi mu di ko consommer par guddi xam naa lu mel ni budul koor nga jël nga dem ci dibiteri ba lakk lu fa yàpp lu toll 5000 francs nga toog ba 23 heures wala minuit door koy lakk boo noppee teg ci benn butéelu Coca-Cola di sant mbay moom yaakaar naa loolu da nga koy faral di def te loolu boo xoolee ci wàllu médecine baaxul ci am ndax dèjà bu dee yàpp gileem mooy gën a yéex a rees ba ca tege ba ca gën a suufee mooy yàpp nag ba gën a gaaw a rees boobu mooy yàpp xar ba gën a gaaw a rees mooy yàpp ñanaaw bu mu nee ñanaaw mooy lépp luy naaw moo tax xeeti yàpp yi sax ba ca gën mooy ñanaaw wa lahmu tayrin mimmaa yashtahuna wa huuru aynin ka amsaali lu'lu'il maknuun nga xam ne àjjana mu ngi koy misaal ci yàpp boo fa gën kon yooyu day tax nit ki bu koy jëfandikoo ci waxtu woowu du gaaw a rees bu yàggee da koy jural feebar yooyu nag mu koy jural nit ki mun na ciy bañ a bàyyi xel waaye bu koor gi ñëwee nag ba mu tàmbalee woor comme tey premier jour bi li muy xewlu bu subaa bu toogee une semaine buñ ko tegal woon bu doon premier jour bi kilo mburu lay xewloo bu toogal bu duggee ci koor gi lu mat semaine rek mun naa am mu jëfandikoo lii ba ndax du ko àggalati nga gis ne kon koor gi day wàññi li ngay lekk benn day wàññi sa consommation ci wàllu alimentation ndax nit ki bëri na lu koy dal lu ëpp ci li koy dal ci feebar mi ngi ko jëlee ci li muy lekk ñaare moo koy jural jàng kon dèjà dimbali nga appareil digestif bi mu mën a def liggéeyam muy mi ngi noppalu ci waxtu wi ngay woor waxtu woowu dootul liggéeyee ci kon mi ngi noppalu mi ngi jël temps waaye yemul ci noppalu rek mi ngi fexe ba mbooleem lu nekkoon ci sa yaram te bokku ci mu fexe koo génne ndax nit ki tey bu xiifee toog ñu tàmbalee 6 heures du matin ba 19 heures lekku ci naanu ci yaram bi dana soxlawoo lu mu lekk yaram bi dana soxlawoo lu mu naan su boobaa yaram bi lan lay lekk wala lan lay naan yaram bi bépp aliment bu nit ki mosoon a lekk te baaxul ci moom su boobaa yaram bi moom lay consommé maanaam lépp luy xeeti poson bu nekkoon ci yaram bi moom lay mujj wëlbatikuwaat di ko jëfandikoo su ko defee génne ci moom mbooleem jàngoro yi ko amoon ci biir yaram xëy na domaine boobu dañ ciy junj rek waaye ñi def science ñoo ci di gën a maîtriser waaye pour wan la rek nga xam njëriñ koor ci côté yaram waaye yemul foofu foie bi tamit da ciy jëriñu muy xoolu nit ki day jëriñu ci koor gi ndax nit ki bu wooree lu ëpp ci loolu ñu tuddee hygiène kon ñu di ko arab di ko wax alvéologie nga xam ne mooy appareil bi téye yaramu doomu aadama lu aju ci wàllu xol bi ndax lépp luy direct ci ay quelques minutes day daw ñëw ci xol bi di ko tasaare bu ñu demee tasaare boobu mu koy tasaare boo wooree lépp loo xamante ne bii mi ngi jaar ci deret ji te bokk ci koor gi da koy dimbali ba day mujj segg loolu génne ko bokk na ci yooyu lu mel ni ku nekk xam na ne lu mel ni suukar mu jabet bari nañu mu sonal ci Sénégal kon koor day dimbali nit ki nga xamante ne sax dafa am jabet koor da koy dimbali ndax suukar si nekkoon ci yaramam
bu toogee ay waxtu te consommé wul suukar moom suukar soo ci desoon ci yaramam moom la jëmm yaram yi ci boppam di lekkaat di ko jëfandikoo waat nga xam ne tey ki doon jàmbat wàllu jabet su woonee ba weer wi dee bu xoolaatee taw suukaram day gis ne day wàcc wala boog sax mun na fa jaaree mu daal di normal pour wan la rek njëriñ bi nekk ci koor ni ko noonu tamit bokk na ci njëriñ ci yenn cër yi lu mel ni cerveau bi ndax nit ki wax nañ ne ci wàllu xalaat réflexe bu lekkee ba suur naanee ba man bi ñaare pour xalaatam mën a kawe day jafe kon koor bokk na ci li dimbali cerveau bi pour muy mën di xalaat kon loolu lenn la ci moom waaye bokk na ci njëriñ yi ba tey la ñuy tuddee al jihaasul mannaa yi ñu di ko tuddee appareil unitaire nga xam ne mooy appareil bi permettre jàngoro ji ñëpp dugg ci yaram bi appareil boobu mooy xeex ak jàngoro jooju ba gañe ko appareil boobu bu koor gi ñëwee day gën a am énergie gën a am doole ngir mën a def liggéeyam ndax li tax mi gën a mën a def liggéeyam nit ñi xëy na soo ba ngoon jot lekkul naanul te lu ëpp ci jàngoro yi ñu jógee ci li ngay lekk li ngay naan kon loolu lenn la rek ci njëriñu koor ci côté jëmmi doomu aadama bi muy yenn ci ay membre bi ñëwee nag njëriñu koor ci bakkan doomu aadama lan lay def ci bakkan bi ñu naa ko sànq ci ne bakkan bokk na ci li coloniser nit ki bokk na ci liy not doomu aadama di ko yàqal lu bëri kon xare njëriñu koor ci bakkan mooy day noppal bakkan bi da koy jox li ñu tuddee noflaay ba pare day setal xolam day setal xelam ba pare day dimbali xel mi tamit mu mën di xalaat waaye bokk na ci njëriñ yi muy indil ci bakkanam mooy da koy may lu ñu tuddee saada mooy bonheur waaye da koy may tamit mu dund en tant que bakkan loolu nag mi ngi koy amee ci jaamu yàlla ndax jullit bi woor di woor mu doon santaane suñu borom mu di ko def bu koy def da ci yëg bànneex jullit bi julli tamit buy julli da ci yëg bànneex moo tax yonent bi te sallallahu alayhi wa sallam daan wax Bilal naan arihna yaa Bilal bis salaati yow Bilal jógal nga noppal ñu ci coone bakkan ci nga noddu ndax ñu julli kon julli muy xeetu jaamu yàlla yooyu mooy li may an nafsu ar-raaxa mooy li may bakkan pour mu mun a noppal ñu bëri nag xëy na mën nañ jàpp ne alal day maye noflaay déedéet alal da day jural coono maanaam saada nit mënu koo am ci àddina muy dexe muy bonheur nit mënu koo am ci àddina fenn dong la ko yàlla suñu borom def ci àddina mooy al-ibaada kon bonheur mënoo koo amee fenn ci àddina pour nga jaaree ko ci jaamu yàlla ki jàng xasida bànneex bi nii yëg ak ki jàng alxuraan bànneex bi nii yëg mënul yem ak ki déglu musique ndax kee moom toujours bu dégloo bu nopp ay problème la koy jural rek bu nekkee ci ak mooy yàlla ci ay problème rek lay nekk day wuutee ki nga xam ne dafa toog di jàng alxuraan wala mu toog di jàng xasida wala muy julli wala muy woor bànneex bi ci yëg ki ko ñamul mun ko kon foofu moom la yàlla suñu borom def bu amoon bu dee àddina am na bànneexam fenn rek la ko jaarale moo ci jaamu mooy sàkku ngër moo tax kii mooy yàlla day sonn lu tax muy sonn wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka ki nga xam ne dafa bàyyi tudd yàlla dafa bàyyi jaamu yàlla dund gu naqare lay dund ci àddina moo waral moo koy poussé sax ba ñenn ñi duñ mun a supporter loolu fi ñuy mujjee mooy dañuy dem joxe seen bakkan maanaam day xam nga gis ko wax jékki-jékki yore milliard daanu ci pétasse wala mu jël pistolet door ci bopp bi daal di faatu nga gis ab julit buy góorgóorlu gisub taalibe boo xam ne 1000 francs mënu koo am waaye saa boo xëy danga góorgóorlu jàng juróomi sikki alxuraan jàng jaalibatu wala mu jàng gis
da nga koy dox gis ko mu ànd ak mbégte ak xel mu dal kon loolu muy saxaada waaye saxaada nekkul ci yore xaalis ndax nit mun na yore ay millions da koy toog di waxtaan ak moom mun naa am sa nekk ndax ma ngi xalaat bor yoom yore problème yi ko wër alalam ji te loolu lay nekk di xalaat kon saxaadatu daarayni ni buñ koy wax mooy nit ki nekk ci lu neex suñu borom subhanahu wa taala te mooy jaamu ko kon jaamu yàlla képp fa la ñu mën a amee saxaadatu daarayni waaye bokk na ci njëriñ bi ma tey ci côté ruu ci côté bakkan ngar mu bokk na ci ataxallus min al-iktiab mooy day dimbali nit ki ci mo sore ak lu ñu tuddee dépression ndax pression bu bëree ci bopp problème bu bëri ci bopp day dem ba nit ki bu ko mënul supporter te amul ngëm yàlla bu dëgër lool mën na ko pousser ba mu tàggoo xelam loolu nag koor nag da lay dimbali ci loolu day tax doo am benn pression day dindi ci yow ay jàkkare day dindi ci yow tristesse day dugal ci yow yërmande waaye bokk na ci njëriñ yi ba tey ci jëmmi doomu aadama di ci côté bakkanam day di koor da lay dimbali pour nga mën a contrôler sa jëmm ji contrôler say bànneex ndax tey avant koor gi da nga daan añ reer ndékki ci waxtu wala soxla léeg-léeg nga dox sax romb gis loo bëgg daal di jënd ndax kenn aayewu la ko waaye bi koor gi ñëwee sañu toog koor gi da lay jàngal pour nga contrôler say bànneex xam ne kat mburu mi ma daan xëy di ndékki waxtu ndékki jot na amu droit def añ bi amu droit añ ndax am na lu tax njogonal amu droit def naan café am na amu droit def am na lu tax yooyu yëpp dañu koo xañ ngir nga mën a tàmm nag di contrôler sa bopp ak tàmm organiser wu kon yii yëpp ma lim sànq koor da koy def ci jëmmi doomu aadama bi ngir nit ki mën a contrôler dundam bu fi jógee bu koor gi jeexee nga mën a organiser sa bopp mën a di contrôler sa bopp xam ne kat jaamu yàlla gi kat yemul ci koor gi kese kon fexe woon naa ci biir koor gi góorgóorlu ba mun di contrôler sama bopp di añ heure añ bi ma naan añ ma bàyyi ko reer ndékki li ma naan ndékki ma bàyyi ko ci sama coobare bopp kon ndigal yi yàlla suñu borom digle war naa ko mun di def tere yi mu tere war naa ko mun di bàyyi ndax maa ngi ko doon entraîné ci biir koor gi bu ñëwee nag ci njëriñu koor ci wàllu tarbiya muy wàllu yar koor bari na njëriñ ci wàllu yar yar nag buñ ko waxee mooy ay tarbiya ar ruuxiya mooy tàggat ruu gi tàggat bakkan bi tàggat xel mi tàggat jëmm ji ndax yooyu yëpp dafa aajowoo benn ci nekk tarbiya su ko defee koor gi day yar xol doomu aadama bi ba xol bi day tënku ci lu neex yàlla nga xam ne ki woor xelam day nekk ci même bu daawul jàng alxuraan lu bëri xelam ak xolam day tënku ci alxuraan bu fekkoon daawul durus xaside lu bëri xol bi day tënku ci durus xam ne lu mu jàng rek day gën a mar bu jàngoon benn jaalibatu danaan baax wéyal mën ngaa jàng ma ñett mu jàng ñett da koy mujj xeeb juróom-ñaar da koy xeeb bu jàngee benn isib ci alxuraan day mujj xeeb ko bu jàngee ñaar day mujj jàng bu jàng fukk noonu lay def ba day mujj jaxasoo nga xam ne xol bi day mujj làggi ci tënk cër yi ci ñuy tudd yàlla ci ñuy jàng alxuraan loolu day tax nit ki xalaatam yëpp day dem ci yàlla nga xam ne journée bi yëpp du ñu yewoo ba ni jant bi soog ci lu neex yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci la mujj dëkk moo tax yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man saama ramadaan imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi yoo xam ne dafa woor weeru koor bi ngir sàkku ci tiyaaba ànd ko ngëm yàlla waaye ngir sàkku ci tiyaaba ak yow yàlla suñu borom da koy jéggal bàkkaar yi njëkk ak yu mujj kon loolu koor rek moo ko mën
gis nga koor dalay yar tamit tënk la ci ndigal yi. xëy na bu dul weeru koor nit ki mu ne xaw a sàggane waaye tey boo xoolee mbooleem julli ñiy julli ci jàkka yi fi mu toll nii jàkka yi xam nañ ne weeru koor ñëw alxuraan ni yëg na ne weeru koor ñëw na xasida yi yëgaat nañ ne weeru koor ñëw na kurus yi yëgaat nañ ne weeru koor ñëw na miskin yi tamit ñu ngi tàmbalee yëg ne weeru koor ñu ngi ñëw ndax la tey xew yu bëri ci nit ñi di taxawee kon koor da lay tënk ci ngay topp ndigal suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne jaam bi day tënk ci julli juróom yi bu fajar jotee mu yeewu waxtu xëdd mu xëdd bu noppee dafa nekk di tëddaat day dem jàkka ja wala mu toog di jàng alxuraan nga julli fajar jot mu julli fajar jullee fajar daal di julli suba noonu bu waree xëy xidma daal di dem xidma nga xam ne dana tënk boppam organiser temps ba li yàlla suñu borom digle ci julli moom dana ko fonk dana ko respecté muy julli juróom yëpp waaye tamit tënk boppam ci ne moom kat ñëpp a ngi woor kon faaw day woor ndax am na ñoo xam ne xaj na buñ gisul woon ñenn ñi di woor sax duñ woor kon woor tamit yaatal ko dafay am solo ndax dana puus ñenn ñi nga xam ne sax am ñu ko woon ñu mun fa jaaree daal di wéyal koor boobu. ni ko noonu da koy dimbali moom koor ci mu moytandiku li yàlla suñu borom tere ndax kon dañ la ba wooree cër yëpp war a woor kon lépp lu yàlla suñu borom di tere soo wooree da nga koy moytu nga xam ne day réseaux sociaux yi mun na am avant koor gi nag ci naan dugg di seetaan nu mu la soobee waaye li nga xasee ba woor na dafa am lu la dëgg mooy dañ ne laa sa bët bii kat lu araam waratu cee tege kon nga ñaa naa arrêté nag réseaux sociaux yi lu ma fa nekk di ko seetaan ñu ne la kat ni ko noonu boo wooree war a doo déglu leen lu araam ki doon déglu musique mu ne kon damaa woor naa bàyyi musique kon naay déglu alxuraan naay déglu xasida nga xam ne koor gi da koy mujj tënk ba sax yàlla mun naa dogal bu fa jaaree ba koor gi jeex mun naa bàyyi sax lu fee doon musique ak rajo bokk na ci njëriñ yi ci wàllu tarbiya ni muy yaree nit ki ci muy sellal ndax koor da lay tàmmaloo sellal da lay moytandikuloo tricher day bëgg lépp looy def nga def ko ngir jëm suñu borom subhanahu wa taala ngir lan ngir topp ndigalam ngir sàkku nag ngërëmam ngërëmal yàlla yaa ngi koy sàkku nag jaaree ko ci wéyee ay ndigalam waaye moytandiku ay tereem ngir loolu lépp yaa koy def nag ngir sàkku ci teer waaye bokk na ci njariñ yi ci yar gi muy yar moom koor dafay tasaare loolu ñu tuddee jongante ci lu baax njëkkalante ci lu baax ndax tey bu dee ci daara ji nga nekk bind fi doon fu mam gis ñëpp woor dana am kersa lool bañ a woor ci misaal bu dee kër gi nga nekk tamit nekk fa say morom bu dee at ëppalewul la ko bu dee mën-mën ëppalewul la ko bu dee am ëppalewul la ko ba nopp nga gis ñi woor dana def ci yow jom yoo xam ne faaw da ngay wéyal rek doo dog kon moo tax tasaare ak mbaax lu am solo la njëkkalante tamit ci lu baax dafa am solo ndax loolu alxuraan bëgg joxante ci lu baax lañ koy def waaye kenn njëkkalante ak joxante ci lu bon kon loolu koor da koy jëmbat te yar nit ki ci yërmande ndax lépp yàlla suñu borom léppam yërmande la ndax xol bi tudd gi muy tudd yàlla di jàng alxuraan day tax xol boobu day mujj am yërmande ba day xool ñi ñàkk mu di leen dogal xool ñi am ñu nekk ci ay jafe-jafe mu fas yéene li dindi jafe-jafe yooyu ñu nekk xool ñi nga xamante ne bii xañ na am nañ ay problème mu fexe di leen di ko résoudre kon loolu lépp yërmande da ciy dugg muy weeru yërmande la waaye koor da lay yar pour sa waxtu sa temps nga bañ koo sàkk toujours nga di ko def ci lu am njëriñ ndax ñun lay jàngal ne laa boo yewoo suba gi
bul biddanti ndax dangaa war a xëdd boo xëddee ba noppi te war a doo tëdd war nga fee julli war nga fee jàng alxuraan war ngaa julli farata boo noppee war nga dem liggéeyi waaye foo mun di nekk bu jant bi soo fexeel ñëw seen kër fexeel ndoxoo ak sa famille kon mi ngi lay jàngal organisation day bëgg sa temps yi nga concentré ko ci lu neex yàlla waaye bokk na ci njëriñ li ëpp solo mooy koor day yar ñi mooy yàlla tey boo xoolee bërëb yi nii mooy yàlla yëpp daanaka doo fa dem fekk ba ci sax ñi nga xam ne sax baaxoo ñoon koor da daan toog ci misaal wala ñuy jëfandikoo yenn naan yi yàlla suñu borom araamal bëccëgu koor doon am vocation boobu ndax bu dee baari misaal waxtu koor doon ubbi kon dèjà ki waroon a mooy yàlla foofa koor gi dimbali na ko ba du mën a dem bu dee ki nga xam ne xaj na daa bañoon koor du woor ndax tàmm na dem ci restaurant yi di fa añee ko reere am restaurant yoo xam ne moom du toog ndax ma ngay ragal ne bu ma jàddee ci restaurant ba moo di ñëw mën na ma faa gis na romb ma bu boobaa dina xam ne wóoruma kon mu mujj obligé ne kon naa woor ndax koor gi gën a noppale nga gis ne tey ki wóoru mooy gën a sonn ci woor ndax ki ñàkk jom ba wóorul moom day sonn bu dee kër ga dana fexe ba lu fay desoon ci wàllu ceeb fu ne dana fa dugg ngir mun koo lekk ngir bañ nit ñi gis ko dèjà loolu rek jural na ko coono ci kër bu dee bërëb ba muy liggéey wóoru fi day sonn ndax ñi nekkal ñëpp woor nañ mënul génn dem di jëndi dara kon dèjà day yenn loo xii ba ngoon jot yenn loo maar ba ngoon jot te wóorul mu jural ko bàkkaar kon koor day dimbali nit ki mooy yàlla sax mu mun faa jaaree jógee fa daal di bàyyi mooy yàlla kon koor lu bëri njëriñ la waaye bu ñu duggee tamit ci côté social ci wàllu dund gi ñuy dund ci wàllu social koor da lay dimbali ci wàllu organisation ndax bu dee biir famille bi dañuy dund xaj na day jafe lool comme ni ñu dundee suñu kër yi mu am lu ñuy réunir lu ñuy dajale ci benn waxtu ñun ñëpp ñu toog ndax bu dee ndékki la mun naa am na ñoo xam ne dañ ko mën a xaar waxtu ndékki yi fajar dem nañ liggéey bu dee añ la am na ñoo xam ne duñu wàcc ñëw di añ si sukk ci dabu kër gi ni ko noonu dem bu dee reer la am na ñoo xam ne dañuy guddee wàcc dana fekk bool bi ni togg ci kër gi di ko taaj pour ñëpp di ko lekk moom du ko fekkee kon nga gis ne koor ni mu organisé fexe na ba day boolewaat famille bi day boolewaat njaboot boole leen ci benn waxtu nga xam ne ñoom ñëpp ñooy jógoon ñooy nekk ndoo ci benn waxtu muy lan ñu waxtu ndogu kese ci koor mooy waxtu bi nga xam ne mooy boole njaboot bi yëpp ci benn ëtt ñu toog di xéwalandoo di lekkandoo su ko defee loolu dana jur beneen yërmaande ji muy juraat mooy ci biir famille bi sax mun na am ñaar ñu xuloo woon waaye koor gi tax na ñu bokk ñoom ñaar di lekkandoo di naanandoo di ñoñandoo foofu la ñuy jaaree ak gisante gi ñuy gisante chaque jour day dem ba xuloo googu wala bañante googu wala fañante googu day daal di mujj di te loolu lépp mi ngi amee ci ngëneelu koor gi bokk na ci njëriñ bi ba tey ci koor comme ni ñu ko misaalee dafay yemale ñi am ak ñi ñàkk ci ñi yëgandoo xiif di yëgandoo mar bu ñëwee nag ci koor ana lan la mën a jëriñ jëmm ji nga xamante ne bii moo koy def bokk na ci li muy jëriñ ci jëmm ji mooy misaal naa ko sànq lépp lu nekk ci yaramu doomu aadama ci xeeti poson maanaam déchets yi loolu ñu tuddee déchets ci yaram koor da koy dindi nit ki mun na am mu doon jàmbat ay feebar
njëkk koor gi waaye ci biir koor gi bi mu ci duggee ba 30 jours yi di mat day yëg ci moom ak oyof ci yaramam waaye day yëg ci moom xeeti jàngoro yoo xam ne bi mu wooree ba koor gi jeex yëgatul jàngoro yooyu mun naa am biiram doon métti bu ko sonal bi koor gi jeexee mu jaaree fa daal di wér wala mu amoon bopp lu métti bu ko sonal koor gi tax mu jaaree fa loolu daal di wér kon koor dafay dimbali doomu aadama bi ci dindi bépp matière boo xam ne dafay lor jëmmi doomu aadama bi waaye koor tamit day dimbali jëmm ji ci mu mun a contrôler poids ndax am na nit ki fu muy toll ci poids du ko jurale di kàttan waaye jàngoro la koy jural ak feebar la koy jural koor nag da lay dimbali ba day wàññi sa poids mun ko équilibrer nga xam ne nit ki li muy soxla ci yaramam ci quantité ndox koor da koy dimbali jox ko li muy soxla ci wàllu lekk mu jox ko mu yem ci moom képp comme li nga xam ne koor tamit noonu lay dimbali doomu aadama ci mu ñeme nag ak muñ ndax xiif lu métti la waaye koor gi ak topp ndigal dana tax jëmm yi daal di muñ loolu ni ki noonu da koy dimbali mu am iraada muy am nammeef am décision am ak dogu loolu koor da koy def ci doomu aadama mooy da koy may ak dogu nga xam ne lu mu bëgg def rek da koy def ci anam gi mu ko bëgg loolu nag lépp ko may mooy koor gi mu woor ndax bu fekkoon wóorul woon mun naa am du ko mën ndax misaal bi rek mooy nit yi bi mu jëlee bi mu décidé ne day woor ba muy nekk tout tànk nag la koy tàmbali moo tax tàmmal sa tout tànk muy woor donte day woor ba bëccëg mu midi dog bu ëllëgee mu woor ba tisbaar dog noonu ndànk-ndànk day dem ba bu nekkee mag day mujj tàmm lool waaye bëri na tey mag ñoo xam ne mënuñoo woor ndax li tax mënuñoo woor ba ñuy nekk tout tànk tàmm lu leen woon ñuy woor su ko defee kon mbir mi foofu lay aju muy xóotul iraada muy nit ki di am nammeef am iraada bu kawee ngir mu mën a am ak koor bu sell koor tamit dafay yokk loolu ñu tuddee tadaamun dafay yokk loolu ñu tuddee solidarité mooy jàppalante ndax jotaay bi rek firnde la ci ndax dañ ne dañuy organiser koor dañuy organiser ay ndogu tey li fi xéewal yi ñu war a def yëpp lu kenn nit moom moo ko génne ci poosam joxe ko kii daa yore 1000 francs joxe ki yore 5000 ki yore 10 000 ki yore 200 ki yore 300 daal di boole daal di joxe ñu daal di organiser ndogu li kon koor dafay dimbali ci wàllu solidarité mu mel ni waxtu bi jate na xëy na lu bëri sax waroon nañ ko mën a gën a leeral ci koor ak ay njëriñam waaye daal ñu xam ne lii yéen lenn la ci ay tomb yu ñu doon fàttalante lu jëm ci wàllu koor ak i njëriñam ndax njëriñam yi moom suñ ci doon lim fii ba suba du jeex in uriidu illal islaaha ma stata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib assalaamu aleykum wa rahmatullah. kon jërëjëf sëñ Alaaji Kayre ci waxtaan bu am solo bi yaakaar naa waxtu bi sax moo di xaw a teel waaye li ci ëpp solo yaakaar naa ne. te comme ni ñu leen ko waxee woon rek suñ ci bàyyi ko kenn ku ne da nga gën a xam. njëriñ bi am waaye tamit ni mu ko waxee rek mooy ni ko yor saa sama ko woon moom saa ma la daan ci maanaam waxtu saa ma mooy lépp dañ koy def ci gëm ak sellal soo ko mën a am ci tawfeex yooyu kon leeral na ruu accord li muy def ak moom ak ruu bu sell li mu mën a jël doomu aadama bi kon dafa faral di wax ni njëkkalu bàkkaar rek moom loolu rek doy na koor ndax doomu aadama li ko mën a sonn lépp ci diggante ak borom moom mooy bàkkaar kon loolu rek doy na sëkk ci njëriñu koor rawatina njëriñ bi nga xam ne moo nekk ci jëmmi doomu aadama ci wàllu santé comme ni nga ko waxee nga xam ne mel na ni suñu borom ku xam doomu aadama la waaye ku ko bëgg la boo xoolee ci biir koor gi boo gàttee xel mën ngaa jàpp sax ay mettital la ci yumru waaye boo jàngatee bi ci da nga xam ne kon yàlla yërmande moo tax mu santaane ko ngir bëgg nit ñi maanaam feebar yi ak yu bare bari ñu mën cee mucc kon loolu mel na ni
li yàlla gi fees dell la kon ñu ngi sant wax si alal bi di la ñaan suñu borom defal la tawfeex yoo ko xam-xam bu baax di wax ñëpp kon ni waxtu topp jot na yal na yàlla na mën suñu koor di jaajëfal ak bokk bi ci teewlu gi kon ñu bàyyi xel jotaay bi sala dimanche bi ñëw ñu fekkee ni amul benn information kon ñu bàyyi xel liggéey bi rawatina wàllu jaayante yi ñu bàyyi ko xel ndax nañ leen liggéey bi dimanche bu nekk kon ñu ngi koy taxawal kon loolu xëy na bokk taalibe yi bokk ci daara ji am na lu war a doon def daara ji ñu bàyyi ci bu baax moo xam ci taxawaay bi moo xam ci liggéey bi moo xam ci jaayante bi ñun ñëpp ñu bokk commencé di ko bàyyi xel incha allah ba ci organisation ci teel a ñëw ci taxawu benn yi ak lépp ndax loolu lépp dañu ko ci alaaj doon wax mooy sàkku ci yàlla kon ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu